Assalamu alaykum mbok julliti mbok talibé ak kep ki nga xamné rek yow yaay safo berné ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañuy dal ñëw défar togg bu gaaw bo xamné dañ koy def añ gaaw bala gaay di wacc dama naajé lool donc ñuy def vermicelle bu xamné dafa and ak ay boulettes donc pour loolu nak liñuy soxla moy man boulettes yi bu viande hachée lay def donc ku nekk li nga am mang fi yoré yap nak mom la yoré fi d'habitude damay mélanger nak ak xar mais tay bi lay def gaaw ndax ma joggé fi dina soxla aussi suñu ay épices donc ma amé fi touti cannelle ak touti garam masala ma am fi aussi touti cumin pas curcumin am fi aussi ki bu waw bi persil bu waw bi ma daldi am fi sama mélange d'épices bi nga xamanteni bu rouge bi la ñu soxla aussi benn nen ngeen gis ma am fi sama ki nokos yi nga xamné mom lay défar donc bu vert ak bu rouge bu vert bi li ci nek moy bu vert voilà li ci nek moy dafa am poireau oignon vert ak touti persil ak soble ak laj ak touti sel ñu dal di koy ki mixer bu rouge bi mi ngi nek aussi poivron bu rouge la djel dal di def laj dal di def touti tomate fraîche dal di def aussi sel donc def ci touti diw ñu dal di koy mixer mom tamit donc ñu am fi touti chapelure pour buñu démé ba ci bir nu muy mel ñu soxla aussi pour raisin la pour ki décorer affaire yi dinañ ci def aussi carottes râpées ñu am aussi poivre sel oignons pour suñu sauce soble ak aussi vermicelle bi comme niñ len ko waxé won rek donc ak aussi suñu mélange laj bu toy bi mi ngi ni té mu and ak poivre bi ak mélange d'épices bi dinañ soxlo aussi pour bombe vermicelle bi touti diw ñor wala beurre wala diw ma am fi aussi touti diw donc ñaar yef lay mélanger donc sans plus tarder duñ def rek du and ak yeen ci wañu bismillah Voilà, li ngeen gis fi ndawal li la mom lay ñew rek dal di commencer déjà présent ñu commencer ko lijeenti mom ñu ñuy def donc mu nek viande hachée bi ku nek rek yow yaay xol li nga bëgg utiliser donc mu ngi ni ma dal di jël touti poivre dolli ci touti rek ñu dal di jël aussi suñu mélange d'épices bi Voilà. Def ci lu xawa généreux. Donc ñu jël suñu décitu yenen ingrédients mu nek ki bu waw bi, persil bu waw, am fi touti cannelle, touti cumin, cumin ak touti garam masala, mu ngi ni. Bismillah. Ñom ñep lay def. Ñu dal di jël ci ki bi aussi. Ci laaj bi. Damay wagné touti pour sauce bi mais li ci ëpp majeure partie bi fi la koy def voilà donc ñu dal di ñew jël ci suñu nokosi aussi gis nga li daf lay gagnélo du temps bo yakamté motax dang koy défar di ki gis nga warna défar bu vert bi tamit encore parce que li ci dess barétul voilà donc ñu dal di ñew toj benn nen su lo nexé bo amé touti ce fromage râpé nga def ko ci mais tay dama bëgg bay ko non rek mu simple ma dal di jël touti chapelure bismillah lima ci def du bari voilà lu tollok ñaari kuddu yu mak rek la ci def légui nak ñu commencé mélanger ko bu baax parce li ci gëna jël temps mom lay def donc baangi préchauffer sama four bu la nexé ki nga xamni yorul four mën nako saaf man dama ko bëgga def ci four bi defal ma liggéey bi yépp danaka donc nga xamanteni duma fa nek diko saaf té dina ma wañil ay calories yu bare donc loolu mu nek ben astuce pour bu féké ni amna ki nga xamanteni bugul saaf bo amé e-wave aussi da fay def la même chose gis ngeen ba legui dafa guma won sel parce que suñu ki dafa amone sel donc voilà bismillah
ma def touti rek nokko si dafa amone sel motax voilà gis nga mi ngi ni ma dem wuti fima koy def bu ko defé ma dal ñëwaat encore fima koy buma ko danké rek fima koy tek inshallah voilà gis ngeen comme man sama ki bi ndawal bi nga xamanteni mom la utiliser amul matière grasse bu bari donc dama dindi touti ci suñu diw ñor bi wala diwlin su la nexé nga dal di koy jël mélanger ko ci comme ça lolu da fay yok ki non seulement dina tax boulettes yi tendre mais aussi da fay tax tamit que ni du waw ci sa loxo quoi donc dina am touti qui matière grasse bo xamné mom mo koy togalé nek ci bir dal donc lolu tamit benen affaire la bu féké ni amna ko xamné bugul utiliser beurre su ko nexé mën na ci def touti mew tamit dina la dimbali pour tendre lo ki boulette tamit voilà ngi ni donc dañuy dem jëli suñu plaquette rek ñew commencer ko nak défar carrément défar boulette voilà donc man damay ki def touti diw ci sama gants yi comme ça ma mëna commencer dank boulettes yi nak yo yaay xol nak nga bëgg mu doy yu mak yu ndaw yu yam ku nek noko sentiré voilà je pense que yu yam ni dina bax donc instant bi nak moy li nga xamni mën nga indi xalé yi ñu dal di lay dimbali ci ki ci défaral boulettes yi bu ko défé nga gëna gaawati sax su féké ni ñu ngi ci kër gi et puis da fay nek ben moment bo xamni di nga ko mëna chérir bu baax yow ak sa njabot gi dal nga xamni da ngeen di nek ci wañ bi fi lañ lay netalé nak lepp lu nek lu xew ci seen vie bu ngeen nekké ci wañ bi c'est le meilleur moment pour di xam lu xew ci seen vie ñom ñepp muy mag ak ndaw la lay wax ni ci xalé yi quoi ci sa njabot voilà gis nga ni lañuy continuer rek après inshallah ñu ñëw ak yeen inshallah bu ki buñu paré dan boulettes yi paré na donc légui li ma def moy damay jël dama leen di jël enfourer leen préchauffer na sama four 400 degrés celsius mom moy ki fahrenheit du moins mom moy environ 200 degrés celsius donc suma défé lolu dama ko fay duggal pour quelque chose comme ay 10 à 15 minutes nga xamantene affaire yi day xawa doré nonu bu ko defé ma daldi wagné température bi légui bay wat ko fa yenen 15 minutes peut-être donc dam koy wagné wat ba à 350 moy environ 160 degrés yoyu pour mu ñor ci bir dal donc lolu lañuy def daldi ñew djublu ci sauce bi bu ko defé ñu ñoo défar vermicelle bi parce que man duma ko tay dam koy def ci micro onde bi taf ma joggé fa inshallah voilà gis ngeen légui dañuy daldi ñew rek togg suñu sauce soble donc sauce bi mom sauce simple lay don bu wex ni rek xamé ngeen ko donc mu ngi ni soble bi ñu dag bi bismillah donc ñaari soble yu xawa dijji la défar nga xamanteni sauce bi su déssé dina ko mëna utiliser pour lenen benen yoon donc buma défaron tay ji ciébu yap ma bëgg ci def sauce mën na utiliser même sauce bi tamit donc mu ngi non motax ñu mën ko bayyi dal ci def touti diw bismillah ñu def aussi suñu ay bi ak poivre noir bi ñu ci fi la koy mariner ku fekk nak da nga am temps bu la nexé nga mariner soble bi et tout mais man bi ni xam ngeen ko suñu sauce passe partout bi nga xamanteni fajj nga défar ko té du yaq dara ci goût bi voilà dina ci def touti herbe rek mélange d'herbe bo am man damay jël bu italien bi ma def ko ci comme ça mu relever goût bi bu baakha ba voilà donc dañ koy broyer ni comme ça aroma bi yépp lay génné ma daal di ñëw def sama mélange d'épices nga xamné lay gaaw paré bismillah bismillah suma défé ni dolli touti poivre noir sama ma jël ci ay bi voilà daal di jël touti sel def ci gis nga couleur bu mu lay jox bi curcumin bi mo koy def bi nga xamni mom mo nek ci mélange d'épices bi ñu def touti kané bu sew gis nga touti rek lañuy def voilà donc ñu ñew njuluk ndank nga la may def njuluk bu bari nak pour mu togal ma sauce bi voilà
ku neex mën nga ci def mu tard man ma ngi xol quoi buguma ko ci def agu ma ngi xol ba ci kanam bama xol goubi lu may jox ak yoy après ma doora xol luma ci def ndax na ko ci doli ou pas donc ñu dal di koy up rap bay ko muy mijoter voilà gis ngeen suñu vermicelle bismillah man benn bi dina ma doy suffisamment sax upp na sax mais c'est pas grave légui li ñuy def moy dañ koy toyal ak diw bismillah may def rek lo xamné dina ma lèr ni dina laal doñ bi yépp après bu ko défé gis nga ni mu mel ni xam nga walon na len fi bo xamanteni bo défé li ba paré après nga duggal ko ci micro onde bi ak yoy wala ki nga xamné day bëgg tay man tay nak lool yépp duma ko ci def gis nga bu mako toyalé ni ba mu lèr ma ni lépp jappna ma ñew indi len nak fan la changement bi nekké gis nga ni la ci def bismillah ak ndox ndox la def ni defuma ci sel defuma ci dara donc damay def assez généreusement bu len tit bu len daw bu len ne lay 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 gis nga ndox baangi ni gis nga quantité ndox bi dang koy sax sen ni gis nga ni mu def ni ni la koy jël su lo nexé su féké am nga temps mën nga ko upp ni bayiko mu xawa sékki touti mais man ni la koy def ma dal di jël ben ki couber rek tek ko ci kawam nonu wala so amul lolu bo amé sopalin wala torchon lu mëna dugg ci four bi ki ci micro onde bi nga tej ko nga dal di koy dem ma duggal ko ci micro onde bi dam koy duggal quelque chose comme ay 2 minutes après ma génn duma ko def minute yu bare yoy non 2 minutes xamna ni du doy mais damay xol surveiller toujours donc ñu def lolu après ñëwaat inshallah voilà gis ngeen ma won len touti rek gis nga suñu ki bi boulettes yi nu muy def agum donc ni lañ koy continuer rek bay ko ci bir four bi voilà gis ngeen génné nako donc gis nga dess na ba légui dama koy dugulat encore yenen 2 à 3 minutes légui suma nexé ma tourner ko wala ma baye ko ni donc gis nga dama koy djema eulbeuti ni bismillah voilà gis nga fi fete won souf nek kaw voilà gis nga instant bi da ngay tit wuy sama toy na affaire yoy non non xara rek ñu tejat donc ma dougal encore té bi yon 3 minutes la koy def voilà ñu dougalat ko yenen 3 minutes encore voilà gis ngeen genné nako gis nga lumu commencé rek jël kiyam ci bopam donc mu ngi ni dama koy dougalat encore touti rek hein comme ça nga xamni xaarama wiccax ci touti ndox bismillah voilà gis nga légui c'est pour tass ko voilà ñu dougalat ko touti rek après ñew nak nga xamni day mëna ki tass yépp ben voilà gis ngeen touti moutarde ni rek lay def ci sama sauce voilà gis nga genn na gis nga numu commencé def ni légui ñun dañ ci dal di def touti ci suñu beurre wala diw ñor ci numu tangé ni subhanallah yef ye da bañon deñ voilà gis nga donc ku mu neex nga def touti xorom ak yoy mais man xam ngeen ma sama vermicelle ma koy bombe ba mu saf sap nga xamni day neex mom kesse day nek day am goût ki nga xamni bugul sauce dina ko meuna lek def ko comme sous forme de salade quoi ma koy def ni ba sama loxo ñemé ko ma doora dugg ak mom ci bir donc voilà ñu def un peu de sel bismillah dal di def touti ci suñu mélange d'épices donc mom amna soxna amna yenen ki épices yi ci nek yep moy ay oignons en poudre yek ay en poudre yek yoyu donc mi ngi ci bir mélange d'épices bi voilà donc ñu xaar touti rek en attendant dañ koy jaxasse ni bu ko défé ñu ñew nettoyer dal di ñew nak commencer yak inshallah wa kon nak bokku julli ci mbokku talibé ak kep ki nga xamni rek yow yaay safa berndé sen émission mi ngi won ni ñu défaralon len vermicelle aux boulettes de viande mu nek nak lo xamanteni neex na lool ñu bolé ko ak sauce vermicelle bi ci bopam dafa neex nonu mom mën nga ko lek nonu kessé ak ki bi boulettes yek yoyu ak légumes yi nga xamni mo ci nek ngeen gis ñu def ci suñu carottes râpées yi tay defuma ci sax macédoine parce que li motax dama bëggone
décoré ko ak yeuf yi ci bopom donc ngeen gis suñu raisin yi ñu def ko ci côté bi ni donc ku nek rek yow yaay xol nokoy sentiré rek nga défé ko non tay nak émission bi ñu koy jox comme d'habitude rek képp ki nga xamni yow yaay safo chez Billo diko jox plus particulièrement les grandes dames de chez Billo mais aussi diko jox Sokhna Jeyna Bari diko jox Sokhna Oulinia princesse Mina ñu ngi la koy jox Sokhna Awa SC ñu ngi la koy jox Ayta Silla Nyan ñu ngi la koy jox yow tamit diko jox aussi sama wa keur Seigne Moustapha mom si bopam nga xamne dafa bëgg vermicelle ba nga ne ma lila la donc tay ji ñoo lañu may émission bi di len wax ni bu len faté partager vidéo yi diko aimer aussi lool dinañu dimbali bu baax di len wax ni aussi bu féké amna ki nga xamne mu ngi sétane té abonné wul bu faté abonné té bu abonné mu appuyer cloche yi bla may dem ma da di len di remercier énormément parce que comme limay wax rek sama sous-marin dama len di gis nga xamanteni sa yu ma fébré rek ndaysan ma gis len mais alhamdoulillah ñaan yi yeksi nañu ma ngi feex bu baakha baax alhamdoulillah donc bu ñuy fatante ci ñaan di len wax rek lepp lu ngeen ma ñaanal rek li yalla ngeen ma ci jitu té yalla fayal ma len ci fay yi gëna kawé yi di len jox dig dajé ba benen di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah Sous-titrage Société Radio-Canada